assalaamu aleykum wa rahmatullah. saaboo yeewoo suba teel xalaatal ni am na ko toog ci hôpital bi di xaar ab docteur ñëw ngir mu war ko opérer opération boo xam ni mën na cee dund mën na cee ñàkk bakkanam. saa boo xëyee bu nekk am na ko toog di xaar lii waaye saa boo xëyee xalaatal ni am na ko toog ci lalu hôpital di xaar docteur ngir mu war ko defal dialyse, maanaam mu soppil ko tooke gi nekk ci deretam changer ko ak leneen. dialyse bokk ci tawat yi gën a metti fere fii ci réew mi, ndax mën nga ca def fukki junni ba fukki junni ak juróom. waaye saa boo xëyee bu nekk am na ko xëy koo xam ne dafa xëyaale ak tiitaange gu metti ndax ay bor yu bare ko sonal te xalaatul sax bisub tey bii ndax dana añ am déet. su boobaa yow mbokk mi bàyyil xel bu baax xadiis yonent bi alayhi salaatu wassalaam bii ma lay bëgg a digtal nga déglu ko bu baax te bàyyi ko xel. xadiis bi ñu ngi ko jëlee ci Ubaydullah ibnu Muhsin, Tirmizi moo solo xadiis bi. yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni man asbaxa minkum aaminan fi sirbi muaafan fi jasadi indahu quutu yawmi fa ka annama xiizat lahu dunya. allahu akbar. yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni képp koo xam ne xëy na ci yéen xool boppam mu am kóolute gu mat sëkk ci boppam, am kóolute gu mat sëkk ci njabootam ak mboolem li ko wër. maanaam xëy na suba mu wóor ko ni bisub tey maa ngi ci sécurité bu mat sëkk man ak sama njaboot ak li ma wër, maa ngi ci jàmm amu problème. mu xool aw yaramam am ci jàmm ju mat sëkk, amul jàngoro ju mi metti, amut lu muy tawat ci yaramam, mi ngi féex, fu mu bëgg a dem lu mu bëgg a def ko ci yaramam. mu xoolaat boppam gis ni kat am na bisub tey lum ndékkee ak lum añee ak lum reeree. nee na ku am lii daa mel ne sun borom tabaraka wa taala jox na ko adduna ak li ci biiram. allahu akbar. ndax dégg nga xaddis bi, yonent bi nee na ku xëy gis ni yow kat am nga sécurité ci sa bopp ak sa njaboot, am jàmm ci sa yaram, tawatoo amoo benn jàngoro bu la metti, am nga loo mën a ndékkee añee ko reere ko bisub tey, nee na daa mel ne sun borom may na la adduna ak li ci biiram. kon li yàlla warloo woon ak yow lépp def na ko. kon yow yaa deseel lan moo la war nag yow kon mooy sant sa borom tabaraka wa taala ci xéewal gi mu la defal te mënuloo ko sa bopp, ndax am na say morom yu ko amut. waaye it fexe ba li la sunu borom tabaraka wa taala digal ci bisub tey doo ci bàyyi dara, waaye li mu la tere it nga góorgóorlu ba doo ko def, ndax moom sunu borom li ko war ci yow lépp def na ko bisub tey. kon yow yaa dese loo war a defal sa borom tabaraka wa taala. am na génn ko nag ci waxtaan wi mooy lan, léegi ku xëy amut lii lu mu war a def, loolu daan ci dikk ak yéen ci beneen vidéo insha allahu taala. waaye vidéo tey bii nanu bàyyi xel bu baax ni lii nu am ci wér, ci sécurité, ci jàmm, am na ñoo xam ni kat jafe na leen lool te leen ticc nag. loolu nañu ko bàyyi xel bokkum jullit. salaamu aleykum wa rahmatullah.